ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. ñi teew si kanamu sëriñ bi murid yi teew danoo yor benn kuréel goo xam ne mi ngi tudd Al Abrar nag Cheikh Ahmadou Mountakha moo leen ko tuddeewoon gannaaw ba nga xam ne sosoo woon na si ñoom ñi nga xam ne daal ay murid lañ te bokk pas-pas te doon daje nag ci xarala yu yees yi ñuy wax internet ñu amoon pas-pasu daal tënku si ngir liggéeyal si maam Cheikh Ibrahima Fall ba nu ko defee nag ab diir ñu indi liggéey ba Serigne Cheikh Fall jëm mu fekk si lool ba sant leen gërëm leen ñaanal leen ñu gannaaw bi ñu dem si Cheikh Ahmadou Mountakha moom it yóbbu ko seenu liggéey moom nag moo leen joxoon tur woowu di Al Abrar waaw ñu tënku si nag ci ba tey rek si xarala lu yees yi rek muy si téléphone yi nga xam ne moom la ñuy jokkoo muy ñoo xam ne biir réew mi ak bitim réew bari na ñoo xam ne ñi ngi si di yëngu te mosuñoo tegante bët lu dul ni bëti xol yi rek nooy gisee ak pas-pas bi nga xam ne ñoom ñoo ko bokk muy pas-pasu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall si loolu lañ tënku woon daaw si koor gi ñu indi woon seenum liggéey si Serigne Cheikh Fall jëmb mu doonoon million ak genn wàll ñu joxoon ko Serigne bi ren nag ñu amaat taxawaay boobu yi gannaaw bi sama borom dogalee nga doon maam Cheikh Ibrahima ñu ñëwoon ngir yeesal si seen pas-pas ak seenu jaayante ak seenu taalibe ak seenu liggéey si sa jëmm ji di maam Cheikh Ibrahima Fall lii moom ñaari million waaw ñoom ñoo ko indi def ko si liggéey bu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñoom nag ay murid lañ yoo xam ne bokkuñu sax benn barab bu ñu nekk ci sayir ndax ñii ngi bitim réew ñii ngi si biir réew mi donte ñi ne si biir réew mi sax bari na si ñoo xam ne teganteeguñ bët lu dul ni si téléphone yi rek la ñuy jokkoo di joxante ay sas si liggéey bi di soññante si liggéey bi ba mën a dajale addiya ñu toll nii di ko indil sëriñ bi kon nag sëriñ bi ñaanal leen bu baax fa yàlla suñ borom dool leen a kattanal te dool leen a wéral defal leen ay xéewal yu ñu mën a liggéey li sëriñ bi waaw ndax bokk pas-pas rek a wóor waaw am na seen benn murid sa doom ju ñuy wax sëñ Manel Fall yaakaar naa ma nga sa Amérique léegi rek la doon jokkoo ak man waaw moom it jëwriñ la si liggéey bi ku si am yitte la wax na ma wax yu bari ndeysaan si lu rafet ak lu baax si murid yi seere bu mu seere ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bii si seenu jaayante ak seenu farlu si liggéeyu sëriñ bi noonu la ko taxawoon sa liggéeyu Canada ba ak liggéeyu Amérique bi nga xam ne ñu ngi koy waajal gannaaw ñaar fukki fani koor yi waaye ñii teew sa kanam daal dañoo teewal mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey bii di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall si sa jëm ngir sa jëmm rek na ngir maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne yaa toog jotaay ñu ngi nii nag teew waaw lépp loo leen wax wala loo leen ñaanal mu law ba ci ñi nga xam ne ñoom ñëpp la ko seqal ndax ñoom benn pas-pas rek lañ am ñoo ko bokkale muy fas yéene liggéeyal maam Cheikh Fall ba am ndam rek ndax xam nañ ni loolu rek moo leen di jëriñ Fall waaw jërëjëf Fall lii nag ñaari million la waaw ñoo ko def ci liggéey bi Fall jërëjëf Fall liggéey bi ngeen liggéeyal sëriñ bi daje ngeen ci ak mbégum sëriñ bi sëñ bi nee na nangul na leen ko bu baax a baax sëñ bi nee na xolam sedd na si sëñ bi nee na bég na si lool sëñ bi nee na naw na ko lool it nag addiya ji nee na naw na ko lool nee na xolam sedd na si ndax pas-pas bi nga xam ne moo ko taawu pas-pas boobu moo dëgër pas-pas ba moo kawe nee na mi ngi leen di ñaanal ba nu gudd lool ak wér lool ak xéwal yu ne gàññi rek ba nu ngeen ko bëggee ngeen amee ko nu kawe seen jot na leen di bett saa su ne rek amuri dëgg sax dara du ko bett si lu baax ak lu rafet diggam ak sëriñ bi waaye nag na lépp di yokk ba ñu xam ne rek mbirum sëñ Tuubaa moo demee noonu. topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram. Jazboul Mouride au service de